marhaban bikum képp kuy góor jigéen su yeboo nga bàyyi ko wala boog nga daw génn réewum Sénégal ndax fi mu toll nii buñ la jàppee mën nañ laa tëj fukki atu kaso ndaxte assemblée nationale fa ñoo wote démb fa ñoo adopté fa ñoo nangu loi ba njiitu jëwriñu Ousmane Sonko yóbbu woon foofu ngir mu gën a taral daan yi nga xam ne fañ koy daan góor jigéen yi réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal Vox Populi ne nekkut góor jigéen yi rek de déedéet képp ku ñu jàpp ngay sëy ak mala xar ak bëy ak nag ak ñoom seen wala ñu jàpp la ngay sëy ak ab niiw bu jigéen bu faatu mën nañ laa tëj yow it fukki at point ak ti yéen a kaay ne téeméeri député ak fanweer ak juróom-ñett ñoo ko wote ñetti député ñoo bañ na duñu wote loi bi daan góor jigéen yeeg yi ni mel yéen a kaay bi mel ni ko daan ñii nga xam ne nag bañ taxawee démb ci assemblée nationale la ñu wax ku ko dégg fa ngay xam ne ñoom ñoo wote wut bokk na ca Abdou Mbow bu APR nee na man wote wu ma seen loi bii yéen ñi ko woteeg ñi fi andi projet bi yëpp yéen ay parrain góor jigéen yi Thierno Alassane Sall moom i député la nee na man du ma ko wote maa bañ député Pastef ya fañ leen a tontu na leen député bu bañ a wote loi bii mooy ne yow fa ngay dooleel góor jigéen yi waaye député Pastef yi fañ koy wote ba mu neex ndax suñu waa ji Sonko fa def lu benn premier ministre mës ta def Sénégal andi ab loi boo xam ne fay daan ay góor jigéen fukki atu kaso amatul jàpp bàyyi loolu mosu fee am te yéen député yi di wax fa ngeen a war a rus ndax si jamonoy Macky Sall andil nañ leen loi bi ba sonn ngeen bañ na du ngeen ko wote ba tax yor yéen a kaay ne député Pastef yi kay fa ñoo jàppale Ousmane Sonko waaye député kujje gi ñoom fa ñoo critiqué coppite yooyu ñu andi ca loi ba laas yéen a kaay na leen ak lu mu ci mënti doon daal daane moom fi mu toll nii fañ koo gën a taral donte loi bi nag fa am ay pièces ndëgg sërëx yu nekk ci biir si du quotidien ne député fa ñoo taral loi ba maanaam daan ya wal fajiri yéen a kaay ne waaye député ku jégi tamit xawtul ñu rey fa waa Pastef fi fa ñoo dal seen kaw Sonko amul luñ ko baal yéen a kaay bi ne donte Ousmane Sonko nekkul fa woon waaye fa mel ni ma nga fa woon xam Sonko andil Sonko enquête yéen a kaay ne député Pastef yi fa ñoo jaajëfal fa ñoo sargal Ousmane Sonko mi fi andi loi bii waaye ñoom député Pastef yooyu fa ñoo dugg tamit attaqué Bassirou Diomaye Faye njiiti réew mi rawatina nag député ba ñuy wax Serigne Bara Ndiaye Cheikh Bara de démb amul lu mu bàyyil Bassirou Diomaye Faye bébé da la na da la ko tuddee ba pare sàkk ci moom na ko fa ngaa war a respecté Ousmane Sonko ndax ginnaaw yàlla moo tax nga nekk président moo la fal fa caa yokk na ko faa lay moytuloo nag li la Mimi Touré digal faxal ba bu ko def te mooy xeexal ak waa Pastef yi jàppal xale yi tëj wala faagaagal leen faxal ba bu ko mës a def te bés bu loolu amee ci réew mi fa ñu xam ne Mimi Touré moo la ko sant nga def ko ndax moom lu mu la sant fa nga koy def ah moo la wax bàyyil Sonko tey bàyyi nga ko wan ko ginnaaw ak waa Pastef yi turbine yéen kaay mel ni ku naan gis ngeen yéen député Pastef yooyu fa ngeen a xamul lu ngeen wax ndax yéen ñemewu leen amu leen fitu criminaliser góor jigéen te loolu ngeen digoon sénégalais yi Sonko loolu la waxoon de fañ koy criminaliser ngeen mujj ci ay taral ay daan te mooy yéen kaay na man kay xawma loi bi lu baax la wala bokk fa ñuy tromper nit ñi rek libération ne leen en tout cas daal juróom-ñett fukki góor jigéen ak ñaar jàppo gum nañ leen fañ leen a dóor mandat de dépôt gis nga mbiru Pape Cheikh Diallo yii ak ñam xàndal fanweer ak juróom-ñeenteelu góor jigéen ña nga ca kaso ko dóor na leen ñu mandat de dépôt léegi nag man fay laajte ba léegi ñooñu nag bu fekkee loi bu bees bi ci lañ leen dara xàttee tiisuma leen mbaaw faa leen jàqal de ba tey libération na xam ne beneen góor jigéen bu tudd Ivan ghanéen la fanweer at ak juróom la xam fañ koo jàpp mu jëloon juróomi xale yu góor yoo xam ne juróom-ñaari at ak fukki at lañ am di leen tëddee violé leen ca jaxaay la amee unité 15 waaja teg nañ ko loxo ay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne gouvernement bu Sénégal fa fas yéene jël ay jàngalekat yu bari ak ay sage-femme d'État maanaam infirmier yeeg ñi yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram Le Soleil yéen a kaay na ca conseil des ministres démb njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa xamle ne 11330 jàngalekat fañ leen di jël recruter leen ak yeneen dogal jëm ci jàngalekat yi wàllu santé wér-gi-yaram ñaar fukk ak ñeent bloc opératoire ubbi nañ ko wala danañ ko ubbi diggante 2024 ba 2025 ñaari junne nag ak juróomi téeméeru ñuy liggéey ci wàllu wér-gi-yaram fañ leen di recruter jël leen ci fonction publique bi loolu baax la laas yéene kaay moom fa ñoo xamal ne imam Dramé bu Pastef ma nga gardaaw yi ca loxoy takk der fay jàkkaarloog attekat bi alxamis tey jii ngir ñu xool fañ koy bàyyi mu ñibbi këram wala boog fañ koy tëj kaso ka ñu jàppoon waroon koo tëj kaso mujj koo tëj ca hôpital ba ngir faj xalam ma du kenn ku may Azoura Fall bu Pastef réew mi yéene kaay ne Azoura Fall daal ginnaaw bu mu dawalee oto ba def accident ci wetu benn jàkka te amutoon permis ñu jàpp ko xam nga fan la mujjëm Azoura Fall fañ koo yóbbu ca hôpitalu Caaroy ba nga xam ne fa la ñuy fajee ñu am problème mu xel ka moom oto ba mu doon dawal nag moom fañ koo jàllal ca kaso ga tàggat yaram ay waay équipe bu mag a mag bi Real Madrid fa defati jaloore bu rëy démb daal Real fa jàpp Man City fa koo mbuqi ba mu seddu guy dee wet 3-0 ñetti bal ci dara tik carax-carax bii yu mel ni taw non Real ñooy ndaanante ñi ñoo mën bés Valverde moom lekk rek la defur waa Man City yi ñetti bi yëpp moo ko dugal Vinicius ñëw ratel ñu penalty ba fa ko waroon dugal te Real fa am ay blessure manquante yéen supporters Real yi xanaa léegi nangu ngeen li ma leen di wax Mbappé moo yàq suñu équipe bi ba mu fa ñëwee la clan yi am ñàkk respecté entraîneur ku nekk di football ngir sa bopp ci lañ amee problème yi waaye Mbappé su footballut waxoon naa leen ko démb ci la Real di gën a football collectif dem ba jeex la ñuy def Paris tamit fa mbuqi fa ngàdd fa rëkk fa xët fa wulli Chelsea ba muy bëgg a dee juróomi bal ci ñaar
Arsenal mu 1-1 la def ak Bayern. L'Observateur ne fédération Sénégal bu football am na yëngu-yëngu de problème ak fa ñaari coow fa xam benn mi ngi jëm ci projet tuxu jëm ci seen dalwaay boo xam ne fañ koo luyee 360 millions par at ak beneen coow jëm ci jongante amical Sénégal ak Gambie ba tax tey jii fa ñuy amal réunion Bakary Cissé yor cadre fédération bi ne man nag faa ci yëgu dara kenn informé wut ma ki informé woon sénégalais yi démb muy yéenekaay bi di Source A ca école fraternité ba nekk ca Kër Massar nga xam ne élèves ya fa ñuy partagé ay vidéo xale yi jigéen élèves yu summeeku ñu fay leen xaalis foofu ca école ba léegi nag takk dere brigade de recherche ba dugg nañ ca yëf ya nag ña jiite école ba jox nañ leen turu mboolem élèves ya ca bokk fukki élèves lañ ak ñaar ca ñoom am na juróom-ñetti élèves yu jigéen am na benn profu mat ak benn surveillant boo xam ne takk dere fañ leen a déglu ba tey Source A fa ñoo xamal mbiru xërëm bu garaaw bu am ca commune bu Fissel département bu Mbour yow seetal fañ faa fekk ab mbaam bu dee ak ñaar fukki tan ak ñeent nekk ca wetam ak ay picc yu ñuul yi te tan yépp fa ñoo këtt seen bopp ya mbaam ma fañ koo posone yéen kaay ne loolu wàllu xërëm yu garaaw la ñan ñoo ko def nag loolay laaj bi la mu def moom benn boutique bu tudd Seyku Taalibe Sow moom daal fa jàpp ab xale bu jigéen mineur fukki at ak juróom benn di ko dugal rek ca boutique am ba di ko def yu fu saay-saay violé rek di tëddee rek ba far mujj biiral ko ay libération moo ñu ko xamal l'observateur moom it fa ñoo xamal mbir mu yéeme fa am benn xale bu jigéen fa doon sëy mujj tas jëkkëram ja ko fase bàyyeekook doomam bu jigéen bi dimbalewut ko abandonné xale bi yaay ji mooy jóge ko daanu ngir dundal doomam ji benn bés nag doomam bi feebar amul lu mu ko fajee mu dem jaay boppam maanaam tëdd ak benn xale bu góor mécanicien mu fay ko xaalis ngir mu mën a faj doomam bi waaye ba mu koy sëy ndeke ma ngi ko doon vidéo filmé vidéo ba nag fañ koo mujj sàcc mujj koo jaay 300 000 francs ci ay site prono numéro téléphone ndaw saak yépp ma nga ca ndaw si Malika la dëkkoon Ndakaaru yéen kaay bi ne dund ndaw si fa mujj yàqu waa ma ne yéen góor ñi bàyyi leen fase seen jabar ba pare bàyyee ko doom ya doo yónnee xaalis doo toppatoo say doom bàyyi leen seen yaay loolu baaxut waaye yow ndaw si tamit mar bu mu la tax a naan fóotit ak loo bëgg a faj-faj sa doom bu mu tax nga jaay sa bopp